أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fon mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci seen bu am solo bi muy le grand secret wolof tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo di la wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gul ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret burdu waaye nag mi ngi jëm ci wàllu nopp muy secret boo xam ne mu jar bu saxiix la képp koo xam ne defar ab diggante rek mooy li la tax a jug ci kàttanu yàlla boo andi ak yéene ju sell defe ko nii ñu koy waxee suñ borom mën na nangu loola ci lu gaaw a gaaw bala ñuy gën a sori dañ lay wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala li sixaar man nga jokko ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambia ak li ko wër nga jokko ak ñun ci 220 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi tey secret bi leen indil mooy fa kayfa tunkiru xubban bahdama shahidat bihi alayka udul damhi wa shaqabi wa tafati saaqu bisaaqi ila rabbika yawma isin almasaaqu muy secret boo xam ne ci wàllu noob la jëm waaye muy secret bu wér te efficace waaye nag ñu ngi dogal ngant képp koo xam ne danga koy def ko ci aajo bu ñu waxee aajo nag mooy da nga am soxna bëgg cofeel gi gën a yokk nga def ko ngir lool da nga am koy bëgganteel te bëggu mu génn ci say loxo nga def ko waaye nag def ko ngir fa moom képp ku koy def wala nga koy def ci nopp maa ngi di gën nga bàyyi ko ndax dina waral ñetti dina waral feebaru bopp bu sax ak yow dina waral ak ñàkk ba nga jàpp ne dañ la liggéey dina waral gàtt fan moo tax nañ ko moytu bu baax waaw mbokk yi secret bi nii nga ko gisee nii nga koy binde mboolem miim yi ci nekk yëpp nag da nga koy ubbi ñun ñoo ubbi yi rek waaye des na yaakaar naa beneen miim da nga koy ubbi boo ko ubbee nii ba pare nga jël seen ñaari tur nga def ci jël xadadun nafsi def ci jël kayit wii wut ab biteel def ci meew moo xam ne dafay way nga def ko ci soo paree ci biteel bi